non mais sama gars non mais Chelsea ñoo dàq business ci club yi duñ moroomu benn club ci wàllu business Chelsea ndekete lii yëpp stratégie la woon et ça moom c'est officiel Nicolas Jackson moom dina dem Bayern waaye Chelsea dafa teg stratégie bu garaaw léegi bi Delap blessé ñoom ndekete bi ñuy négocier ak Bayern ñoom ñàkk pexe taxoon ñu bàyyi Jackson dem waaye liñ bëggoon yëpp si deal bi amuñu ko parce que dañoo bëggoon obligation d'achat ak prêt avec obligation d'achat bokk te loolu d'accord ñu ko woon mais ñàkk pexe tax ñu ne Jackson na dem léegi nag Bayern moo doon choisir ba xam su année bi jeexee day téye Jackson wala da koy delloo Chelsea léegi nag bi Delap blessé Chelsea ne xaar nañ def stratégie nañ ne leen Delap daa blessé donc dañuy indiwaat Jackson léegi nag Bayern d'accord parce que Bayern moom bëggul problème moo tax mu ne xaar léegi nañ bàyyi Jackson dellu quoi amul problème léegi nag Chelsea fexe na ba Marc Guiu nga xam ne moo nekkoon troisième attaquant Chelsea ñu aaloon ko Sunderland mu woowaat ko mu ñëw bi mu ko woowaatee ba mu ñëw nag ñu ne léegi dañuy bàyyi ba dernier jour mercato bi ñu wax Bayern na jëlaat Jackson léegi xam nga ne Bayern amatul temps pour wut beneen attaquant donc foo mu jël Jackson par force léegi nag Chelsea bàyyi ba dernier jour mu ne léegi conditions yi ñu tegoon yëpp da ngeen koy accepter wala ñu téye suñu joueur wala ñu téye Jackson Chelsea léegi nag Bayern dafa obligé ñoom au lieu de 15 millions 16 millions et demi lañ mujj fay pour prêt bi ba noppi Jackson léegi obligation d'achat la dem Bayern ñun moom Sénégalais yi moo ñu gënal ndax bëggoon nañ Jackson jóge foofu waaye nag Chelsea ñoom ni ñuy def ba ñoom joueur bu ñu bëgg a jaay ko ñoom joueur bu ñu bëgg a jaay dañ koy jaay te équipe yi dañuy mel ne ñuy xëccoo pour jël joueuru Chelsea yi non Chelsea ay nañ Chelsea niñ ñàkk a xam dara ci jënd joueur nga xam ne dañuy jënd di teg rek te joueurs yi si yëpp yi ñuy jënd duñ dox noonu lañ aaye ci jaay joueur moom ñoo ko fi dàq jaay joueur bu ñu bëgg a libéré si moom non mais lii garaaw na